salaamaaleykum mbokku internet Mak TV Sénégal ñu ngi leen di nuyu di leen jaar saa su ne comme niñ koy defee rek actualité bu am rek dañ koy dem topp ba mu sës tey ñu ngi fii si Sandaga comme autorité yi niñ ko waxee woon ñëw ne dinañ daaneel marché bi tey moom lañ def Abou da ngay ànd ak man ñu xool réaction population bi ak ñi xam ne si marché bi lañ nekkoon nañ lañ gisee toj bi ñu toj marché bi Abou ñu dem. mais na nga def. yaa ngi fi. tur bi nan la. tur bi ñuma. mais tey ñu gis ne dañoo toj seen marché bi comme que yéen fii ngeen doon jaayee tey lan moon seen réaction par rapport à ça. réaction de mooy mënuñu ci dara parce que comme nee nañ dafa yàqu dañuy defar defar bi yàlla nañu dund ba ñu defar ko ci jàmm eggaleeg jàmm ci sunu sago bu fekkee sunuy bakkeen dootul bu ñu fi waree dellu siwaat ñu xam ne loolu la yàlla dogal bu fekkee naxuñu ñu parce que bañu ñoo jóg nag ku ñu nax la ñuy ragal parce que jógal tey boo lëggee mu pare nga teg ñu charge yoo xamante ne duñ ko attantam loolu tamit du doon lu ñu gënal parce que ñun ñëpp ay jaboot lañu daanaka sunuy maam man sama maam laa fi nekkaloon muy jaay ba léegi boobu marché bi melul nii xëy na nag yàlla moo indi métti dëkk bi ñëpp a daw di jaay waaye fii moom ba marché di marché daanaka bii xumba sax xumb ko woon xëy na nag àddina moo demee noo xamante ne nii léegi kenn mënul jàpp ci lenn loo mën a def jàpp lii lijjantilee moo waral lii am comme nag xëy na demoon na nii ba débordé ñun daal defar rek la ñuy ñaan bu sottee ci jàmm yàlla nañ fi dellu si jàmm ñu wax nag ñun mënuñu ci dara ndax état moom kenn mënul xëccoo moom li ma la ne mooy am bu fekkee moo gën ci yow yàlla na ko yàlla sottee. tey marché bi ñu daane est-ce que tey amul benn impact bu mu am si yéen. am na ko kay parce que ñun moom la ñu yaakaaroon daan xëy di fi daan ci sunu doole nit nag moom fi mu tàmm boo ko ne tey nga jóge fi même donte le day dem sax dina dem mais du doon loo xamante ne lu ko gënal mais comme mënuñu ci dara nag ñu jàpp ci rek loolu daal moo nekkoon sunu problème mais du leneen. tey lan ngeen di ñaan autorité yi. liñ leen di ñaan mooy lépp lii ñu wax ñu d'accord ci bu paree na nekk loo xamante ne nii ñoom tamit ñun nii ñu gëmee lii ñu gëm ba jug ñoom tam nañu gëm loolu ba seet yàlla delloo suñu fi parce que amuñu ne dul lii feneen fu ñu yóbbu fu dul fii xamuñu feneen fu dul fii la ñu xam waaw. merci beaucoup waaw ok. salaamaaleykum. maaleykum salaam. mère tur bi nan la. ñuma. ñuma na nga def. maa ngi sant yàlla. ñu gis nga tey toj nañ marché bi. par rapport à ça yéen lan ngeen gisee ñu tojee marché bi nii. waaw dëgg la moom bañ ko tojee ba mu lakkee léegi am na nee ñu 7 ans xam nga yàgg na trop buñ ko defoon ba tey pare na day ñaan yàlla nag ñu defal ñu ko si jàmm ñu fekk ko ñu ñëpp settal sa buñ ko defalee ba pare ñu delloo ñu ñëpp suñu place de mun naa ne loolu la ñuy wax Macky Sall mu jàppaleen si marché boobu buñ sañoo moom dañ koy defar parce que yàqu na moom la ñëpp bëgg ne buñ ko defee rek si jàmm ku nekk fa nga nekkoon ñu delloo la fa ñu daal loolu lañ bëgg waaw. est-ce que tey marché bi ñu toj nii amul benn problème bu ñu leen ci indi. ankay am na ko ne am na ñi jaay nañu ñi jaayuñu ñii dem nañu sànni course ñi xajuñu fa sànni course baaxul ñu fa la ñu jóge ñëw fii ñun ñëpp fa am nañ fa place fa la ñu jóge ñëw fii na baaxul yéen suba ba ngoon doo jaay dërëm moom baaxul sa yoo ay njaboot waaw loolu de la bu sañoon daal ñu defal ko ni mu gën a gaawee ku ne ñu delloo la fa nga nekkoon loolu daal lañu ñaan yàlla ñu fekkee ko nag mboolem jullit waaw. kon yéen fii ngeen dëkk. ma jàmm gën. waaw. tey léegi ban message ngeen wax état bi. état bi mu jàppale ñu demoon nañ ba sa Macky Sall ñun waa Sandaga demoon nañ ba foofu mu ne naa ko defar léegi nag nee nañ ko defar fekk ñaari at ñoo ngi leen di xaar jël nañ ko fekkee su boobaa satal ak mboolem jullit buñ ko defee nag ñu ñaan yàlla ku ne jox la fa nga nekkoon loolu daal lañ koy ñaan waaw bu soobee yàlla. salaamaaleykum maman. maaleykum salaam. tur bi nan la. man Maguette Ba. waaw Maguette Ba par rapport marché bi ñu toj lan moo si seen problème. luy suy problème kay Macky Sall defaral ñu ko ñu delluwaat ci suñu place jaay am xaalis waaye fi mu nekk nii sonn nañ torop ñoo ngi ci kaw salte yi lii sax wóorul dañoo jàpp nii rek waaye wóorul de parce que dañoo toog nii rek bu policier yi ñëwee bu 5 heures jotee dañuy dem centre course dem naa ba foofu jënd bagage 35 500 kese laa fa jaay dañoo lépp borom taxi bi ñëw ba fii doog kaa fay loolu xam nga loolu baaxul centre course moom marché bi baaxul ci borom njaboot xam nga boo wàccee sa doom yaa ngi lay xaar lépp mu ngi lay xaar jaayoo defoo dara xam nga loolu baaxul
Macky Sall nañu dimbali rek mu defaral li suñu marché bi nekkaat marché ñun loolu rek lañ ko ñaan liggéey rek lañu bëgg ñun bëgguñu sàcc bëgguñu fen bëgguñu triande bëgguñu def lu bon liggéey rek lañu xam moom lañu xam Macky Sall nag na gën a góorgóorlu defaral ñu suñu marché bi mu ngi defar bu baax defar na bu baax moom kontaan nañu wax dëgg yàlla mu ngi defar moom defar bu baax la def waaye marché bi moom dañ ko ñaan rek marché bi rek lañ ko ñaan moom na delluwaat place am ñu defar ko ñu commencé waat à zéro encore loolu la ñu bëgg. fii la ñu juddoo. fii la ñu juddoo. salaamaaleykum. waaw maaleykum salaam. maman na nga def. maa ngi fi. tur bi nan la. Yacine Baar bàjjenu gox Dakar Plateau. ok. waaw. maman fii nga dëkk yow. waaw fii laa juddoo. léegi noo gisee par rapport marché bi ñu tëdd nii. marché bi de ma ne ko bàjjenu gox ma ne ko xanaa li fi nekkoon moom baaxul wante ñun ñii fi dëkk xaw na metti si ñun waaw ndax buñ jógee ñu ngay dem ba marché Tilène wala centre de course waaw wante fu mu nekk nii comme marché bi baaxul te lu nekkaa ngi fi xanaa ñu muñ rek daal di kii bàyyi ñu defar ko daal moo gën waaw bàyyi ñu de. tey ban problème par rapport marché bi ñu fi jëlee ban problème la leen mën a indil. ban problème la ñu mën a indil. waaw mun nañu indil ay jafe-jafe parce que ku nekk boo jógee tey jii nga ne yaa ngi dem marché Tilène doo ndugg benn fan il faut nga ndugg ñaari fan ba si ñetti fan bu fekkee ne ku néew doole la amul dara dina metti si moom waaw. tey ban appel ngeen di def. appel xanaa ñu gaaw rek si liggéey bi te comme marché lañ koy defaat ñu gaaw rek si liggéey bi buñ fi mënee dugg ñu dugg buñ fi mënul dugg nag ñu xam nu ñuy def waaw. jërëjëf waaw kay. maaleykum salaam. maa tur bi nan la. Aram Sow. maire noo gisee seen marché bi ñu toj. marché bi ñu toj di wax dëgg yàlla métti na lool ndax ñun marché bii moom la ñu xam wax dëgg yàlla fi la ñuy suturloo fi la daa am la ñuy amee ndax bañ ñu yóbboo centre de course wax dëgg yàlla moom métti woon na si ñun lool dem na ba boo demee ba doo am loo añee doo am loo ndékki wóor na yàlla man fan yi ma fa am dañu naa fa fukki fan am naa fa juróomi fan yu ma ndékkiwul itam bëgg a yóbbu ci sama njaboot te amoo la ma fa yóbbu marché bii daal wax dëgg yàlla moom wax dëgg yàlla bu ñu ko defaraloon indiwaat nu fi itam moo nu gënal centre de course nag moom wax dëgg bañu nu ko de ndax ay nit a fa nekk comme nun waaye man de wax dëgg yàlla moom centre de course moom bàyyi woon nu fii daal ñu faraat fi ndari moo nu gënal centre de course moom métti na lool ndax fii la ñuy suturloo fii la ñuy tedd mu nu yóbboo centre de course nag mooy yàlla daal moo xam moo yarab jaam waaye kon dina métti sa ñun lool centre de course moom wax dëgg yàlla métti na trop man de la ma fa am wax dëgg yàlla fan ya ma fa am métti woon na si man lool am nañ fa ami client nag waaye ñun amulu fay client boo fa demee da ngay tëdd ka nelaw rek ak a sango loo am lekk ka booy ñëw doo am loo paase wax dëgg loolu boobu marché ma métti na marché boo xam ne loo jaay lekk ka boo ëllëgee nga lebe waat boobu marché boo ko toppee moom da nga kon booy dee sax moom ay bor yu dul jeex ngay deyaale te wax dëgg yàlla ñun daal nañ ñu bàyyi fii daal ñu foraatu ñun moo nu gënal fii moom buñ ñu fi jëlee rek mooy moom dee leen rek man de loolu rek a sama xalaat ci centre de course métti na trop. mbokku internetu Mak TV yéen a ko gisandoo ñu ngi nii toujours si marché Sandaga yéen a gis policiers yi ni ñuy daaxee gars yi boobu léegi nii ñu ngi fi ñoom aussi nag kenn du fi taxaw ñu ngi doon gis sax ay ferrailleurs yoo xam ne ay ferrailleurs ñoo leen fi indi woon mais yéen a ngi gis ni ñu leen di daaxee tey daal lii lañ leen indiloon si seen site internet Mak TV Sénégal di leen jox dig daje si beneen incha allah.